ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonneel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane Actu TV te nga bës cloche bii. nuyu mbokk taalibe bi yëpp di nuyu borom daara ji sëñ Modou Gueye ñaan suñu borom gën koo taxawu te wéral aw yaramam lool ba liggéey bi nga xam ne mu ngi koy liggéeyal soxna Jaara ci dëkk bi fii lépp mu àggale ko ci sagoom ci barkeb soxna si ànd koog mboolem mbokk taalibe yi mu ko àndal yëpp ci barkeb xasaay lu nuyu bi ñu ngi koy teg ci loxo si am nga xam ne moom moo ko fi nekkal ñoo ñëwee siyaare bu baax di siyaare waa kër gi yëpp suñu waajur yi di am mbégte lool ci jotaay bi xanaa jégalu ci bett gi ñàkk a wàcc rek waaye dem lii moom ni ko sëñ Modou waxee sànq ci téléphone rek léegi mi ngi woote di ci bi nga ko yëgee di ci bég lool te di ci soññi lool sax wax dëgg yàlla ndax koo xam ne moom liggéey bi nga xam ne noo ngi koy liggéey te di ko fas di ci liggéeyal soxna si moom da ciy jëwriñ ci pas-pas bu mu ak ci doxin lépp da ciy jëwriñ waaw ci ni mu koy defee ci sellal ak ci taxawaay loolu moom lu kawe kawe la loo xam ne ni moom dañoo bir ne liggéey gënu koo nangu ci liggéey soxna si kooku nag boo dëkkee ak moom donte léeg-léeg mu ne Touba waaye daara jàng fi njaboot gaa ngi fi te saa su nekk ñoom ñu ngi ci liggéey bi ñoom ñu ma ko bàyyi kon nag day jaaru léeg-léeg ñëw fi ànd ak yéen liggéey bi waaw lu mu xat-xat moom lii moom waxuma laa sax dara waaye war a gëj moo tax tey bi suñu borom dogalee ma gisaat jëmm jëriñ fii saa si sama xel dem ci ma ne loolu moom ëpp naa waaj nan ko daal di def rek waaw di ci sant bu baax ci dalal gi yaatal gi di ñaan mbooleem loo xam ne jàng nañ ko ci xasaayit moo xam lu ñu durus la wala ñu yëkkati ko yàlla na ko sëriñ bi gërëm te def ko addiyee soxna si te nangu lépp dugal ñu ci biir liggéey boobu barkeb soxna si waaw sant nañ baax ci taxawaay dëgg yàlla coono yi teraanga yi bëri na coono yi moom matu ko woon ndax loo xam ne daanaka léegi ci bëccëg laa ko wax rek daanaka ci ay 3 heures la ñëw kër gi rek ma ne ko guddaa ji ma gi xam naa kon daanaka xewal yi moom daanaka matu ko woon moom ne ñëw ngir dundal si liggéey bi fii xanaa ba ci desit moom nekk ci suñu waajtaay woowee rek nga xam ne miin nañ mooy bis bi nga xam ne ñu ngi koy def ginnaaw tabaski ba ñetti fan ba tombé ak altine le 9 juin nga xam ne bisub ziar la woon waaye daaw moom sëñ bi dañu cee yedd soppi lépp jël lépp jébbal ko soxna si ne nañ ko tuddee sax faf ba cëguñ jëkkal soxna Jaara loolu nag moom dañoo ne ci waajtaay wi waaye moom ñu ngi koy yëgal sëñ bi waaw xam ne daal ab liggéeyam waaw lépp luñ say def daal na jàpp na xam ne moom lañ koy defal soxna si moom lu nit defal rek moom sax moom ñi boppam xam na loolu baax lépp lu nit def ci soxna si daanaka moom la koy defal ndax kenn jiituwu ko ci kon nag loolu bésam noonu lañ ko yëgal di ko yëgal bokk taalibe yi yëpp nga xam ne ñu ngi ci daara ji fi sëñ Basiiru ànd ngeen fas yéene ànd ak yéen liggéey boobu incha allah sëñ bi nga jotal ñu ko sëñ bi rek incha allah santaat nañ baax nag ci lépp rek di ñaan sëriñ bi nangu lépp te gërëm lépp parce que soxna Jaara jërëjëf Guèye jërëjëf moom sëñ Amadou mi ngi naan jàng nañ fi ñaari diwaan léegi loolu nag day bëgg dugg nañ jàpp ne ab soññi la ci waajtaay bi yéen ñi nga xam ne yéen yor loolu bëri bi moom bëri bu diwaan la moom ñoom si Basiiru ñoom daanaka dañ ci am tawfeex ji yaatu sax waaw loolu nag moom liggéey sëñ Modou la ñu ngi ñaan soxna si nangu lépp te gërëm ko su barkeb xasaay di ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonneel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane Actu TV te nga bës cloche bii.